salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu Baye Bécaye Mbaye boo sonnul duñu sonn boo tàyyiwul duñu tàyyi dégg na la démb ngay waxati ci ndaw ñi naan ñi ñàkk seen bakkan te nguur gi jaru ko te nga nekkati ci naan pauvreté bu métti moo tax ndaw ñi di xeex te nga doon wax naan ndaw ñi bu nu amoonub liggéey duñu xeex Baye Bécaye Mbaye bi ni rey ndaw ñi yaa ngi toog ci réew mi màggatoo naaxoo tam nga foo ko waxe tam sañ-sañ wax ko te musuloo ko wax dama jàpp ni da nga bokk ci borom robinet yi tëj yi Baye Bécaye Mbaye bi nguur gi faloo ba léegi dafa mel ni sa xol seddul doon nga fi lambatu président CNG mujjoo antu ci yow li nga bëgg a jiite nekku ci loxoy nguur gi ci loxoy sunu borom la nekk te buñ la ko joxul na nga muñ Baye Bécaye Mbaye nguur gi di nga leen bàyyi président Macky Sall bi muy nekk ci réew mi lu ko neex def ci réew mi musoo toog di ci wax musoo wax ci gone bu nu rey musoo wax ci ndaw lu manque bi liggéey Baye Bécaye Mbaye ñii boo leen yónewul nguur gi yàlla mi yor nguur moo leen ko yéene te moo leen ko jox ñu ànd ak ndaw yi sénégalais yi ñu ànd ak ngëm-ngëmu sénégalais yi ndaw ñi am ci ñoom yaakaar ak bëgg te ñoom it bi ñu leen falee ba léegi wàcc nu yoon wi te sunu yaakaar te li nu bëgg suba a ngoon ñi ngi ci Baye Bécaye nangal dogalub yàlla te nga jéem a féexal sa xel mi te nga jéem a féexal sa xol bi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li yàlla dogal ci ñoom bu say pexe juboon du sotti li yàlla bëgg ci ñoom bu say pexe juboon du am li yàlla jox leen réew mi bu say pexe juboon du am yàlla nungul sab dogal nungul li nga bëgg nungul nanu li nu bëgg bàyyi nu ñu ànd ak moom ñi ci dee yàlla na leen yàlla yërëm te lépp lu am ci àdduna rek dogal suñu borom la Baye Bécaye Mbaye na nga nungul président Ousmane Sonko nga nungul président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ndekkee ci réew mi ba léegi da nga mel ni ko am aw fit da nga mel ni ko am sañ-sañ te yàgg nga ci réew mi président Macky Sall di salfaañe ak yelleef nit ñi di rey sénégalais yi di tëj sénégalais yi di leen def nu leen neex nga ne xoggu sa ruq sa poos di gomfale guddi ak bëccëg moo tax booba yëgoo ko woon bi demee ba sa robinet commencé fendi ba li muy toq bëreetul tax nga génn di dal ci kaw état bi ban foloo ba léegi waxoo ci lu amu bopp waxoo ci lu am genn naan nit ñi danoo ñàkk nit ñi danoo pauvre ñii jële fi pauvre gi moo leen tax a ñëw jële fi ñàkk gi moo leen tax a ñëw bëgg dimbali Sénégal yi mooy seen yitte Baye Bécaye Mbaye mayel nit ñi ak dal te nga may gouvernement bu bees bi ak dal mënoo ci ñoom dara ba muy falu àndoo ci jàppoo ci bàyyi leen nu doxal la ngay contesté sa bari na te tollagun ci te àggagun ci majorité leen bëgg Assemblée nationale le 17 novembre ñu jubbanti teg Sénégal gu mucc Sénégal gu meilleur teg leen ci yoon teg nit ñi ci yoon ku liggéey am dara ay pexe doot ci dund pexe ak xam-xam du benn focus le 17 novembre 2024 Baye Bécaye fa yàlla dogalee àggoo fa fa muy avancé àggoo fa mënoo ci Ousmane ak Diomaye dara